أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki baax xel seen jotaay Al Bidaaya. asalaamaaleykum wa rahmatullah. noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm dëkk sàkk yéen ñaan subhaanahu wa taala boole ñu ko. dellu si nañu beneen yoon seen jotaayu Al Bidaaya. ki leen ko amal di seen mbokkum taalibe seen donga Daawuda Jaañ ci jàngale loolu ji Misbaahu Saalik. xam naa keroog noo ngi jàngoon baabu zerika ba tey ci buntu boobu la, waaye sore wuñu ndax be société la ci wàllu jëmmoo muy ab daan wala amwaal muy société ci wàllu alal. tey nag société ci wàllu mbay lañu bëgg a jàng. mel ne dox na waxtoom ndax jamono ji nit ñaa ngi toll, ñii ngi toll ci ji, ñii toll ci bayaat ak ballar ceeg ñoom seen. waaye lu ci mën a xew mooy yàlla na yàlla barkeel sa borom musul ñu ci tolof yi nawet. na yàlla barkeel yëngutu yëpp. su ko defee kon luñ bëgg a jàng tey rek mooy lu aju ci wàllu bokk bay ak itam ay sartam ak ay atteem incha allah. borom teer bi wax ni baabul musaaraa, lii mooy buntub société ci wàllu mbay, mooy bokk bay. ñaar ñoo xamante ni bii ay góor lañu te it am nañu xel, ñoom ñaar ñu d'accord ci ni nañ bokk bay. d'accord ga wax mën na ko jëmmal, jëfit mën na koo jëmmal. suñu xësee d'accord itam ndax ñoom ñaar sañ nañ ko teggi kenn ki ni bàyyi naa bokkatuma. Ibnu Xaasim moo wax ni loolu moom sañ nga ko le feek maanaam le feek jiwagu leen. kenn ku nekk si yéen ñoom ñaar mën na arrière. waaye nag Ibnu Maajisun ak Saanun ñoo wax ni suñu xësee signé contrat bi rek ba d'accord, ñoom ñaar kenn suñ te arrière di bàyyi. waaye boo xoolee wax yi si Ibnu Xaasim ji mu njëkk a wax nag moom la ñu jàpp te it nag moo gën a xelu. loolu mooy li gën a lëng ci masab bi. ndax ku mel ni Mbay Baal sama bokkoon ak moom mbay, moom xamul mbay dara la ci xamul. sama bokkoon ak mbay ñu d'accord ci ni dañuy bokk bay. ban d'accord ndeke moom tool bi mu jàpp xamul ci mbay dara ak joor la, nanguwul gerte te d'accord na ak moom. mu ñëw mu naar ko feesul man ko dit sëñ bi fii kenn du ko feesul kat, kon sañ dama bàyyi ndax moom la muy def xamu ko. kon boo xoolee wax Ibnu Xaasim jooju mooy wax ji nga xam ni mooy ci nga xam ne moom la mazhab bi di sukkandikoo, ndax moom moo gën dëgër gën a xele. su ko defee kon la fekk jëlagunu jiw yi def ko ci suuf, kenn ku ci nekk sañ naa xaaj. musaraa nag am nay sart la ñu bëgg a lim. saraatul musaraa, sarti bokk bay arbaatun ñeent la. société ci wàllu mbay dafa am ñeenti sart yoo xam ne su xësee xët mbay mooy ditul dagan. sart ba ci jiitu mooy tasaawiyel ba bazray ne mooy ñëw yamoo ñaari jiw yi. yéen ñaar ñi bokk di bay na ngeen tolloo la jiw ngeen joxe. kii bu joxee dafa joxe bërigo, kii na joxe bërigo, waaye te itam nan bokk genn quantité. maanaam kii su joxe bërigo pepp, keneen ki day joxe bërigo pepp. waaye su fekkete ni kii daa jox bërigo gi pepp, kii joxe bërigo gerte, déedéet du yam, du mën a nekk. bu deen ñaari xeeti ñoo bokk, kii joxe pepp kii joxe pepp, waaye kii daa joxe 50 kii joxe 100, ba tey itam du baax. kon loolu mooy sart bu njëkk bi, jàpp ko. wal xaltu jaxasooga maaw ànd ak moom. ñaareelu sart bi mooy nañu ko boole, mooy ñoom ñaar ñi bokk société seen ñaari jiw yi nañu ko boole. boole gi mën naa nekk xaqi xaax, mooy ñu def ko ci benn ndab wala benn saak, boole ko ci benn place. loolu mën na nekk. mën naa nekk itam loo xam ni atte bi moo ko wane, mooy kenn ku nekk jël sa jiwu indi ko ci suuf si ñuy bay, nga xam ni ñoom ñëpp bokk di ji. waaye nag it bu ñu ràññeele, kenn ku nekk di ràññeele la nga ca moom. bu doon kenn ki daa ràññeele la moom kon ditul nekk sarika, waaye nag kon day doon rek kenn ku nekk yor sa toolu bopp. ba tey sax loolu moom la borom téere wax, waaye da caa topp xalil. moom la ca xalil la ca topp. waaye boo xoolee loolu moom bu dee Ibnu Xaasim dafa xam ne loolu sàtt ko ci,
nee na loolu du xaq waaye du xukkuma ndax su fekkente ne ñoom ñoo ko bokk kenn ku nekk indi jiwam kee bay ñoo bokk nañu suuf si kee di bay ci wet gee kii di bay ci wet gi kee bay ci côté bi ngay côté bi baax na ba tey baax na dañu wax ne ba tey baax na su ko defee kon su fekkente ne dañoo luyee nag suñ bàyyee ba noppi nag kenn ku nekk génn sa njëgu luyaas joxe ko xool lañ ko fayee kon da caa topp xalil waaye loolu du wax ju gën a dëgër waxaa bi ni na nga jàkkaaro arda suuf si bi xeyril basi ci lu dul aw jiw ñetteelu sart bi mooy ñaar ñi nga xam ne dañoo bokk di bay duñu nangu kii joxew jiwu kee joxe suuf bàyyi leen ko xel bu baax a baax mel ni kon kee day mel ni tool yi mu joxe moo wecc jiw woom war na joxe loolu moom dañ koy aaye loolu du dagan fekkente ni kii dafa joxe jiwu kee moom tool bi ñoom ñaar di bokk di liggéey nga xam ni kee moom jiw mu war na joxe kon tool yi mu joxe moo ko remplacé loolu dañ koy tere loolu baaxut loolu mooy ñetteelu sart ba te moom mooy ñaar ñi bokk di bay kenn ki joxe suuf mu war a wecc jiw wa loolu du dagan wala bi mamnuin du caageen luñ tere li ardin ci suuf suñ tere suuf soo xam ne takku dañ ko luye maanaam ñeenteelu sart bi mooy suuf soo xam dañ caa bokk di bay na nekk suuf soo xam day nekk ci luyaas boo xam saree da koy tere luy loolu maanaam ñoom su fekkente ne ñu luye ab tool war caa bay waaye nag la ñuy fay borom tool ba maanaam daa doon loo xam ci luy jóge suuf la maanaam lu mel ni gerte wala mel ni dugub moo xam loolu dañ koy lekk wala ko du lekk bi ñu dul lekk nag moom mooy lu mel ni bu dee li ñuy lekk mooy pepp wala gerte wala yeneen xeet yi ceeb sax ba tey waaye nag bu fekkente ne da nga ko bëgg a fay wutiin mooy lu dul lekk boobaa dañ koy aaye kon su boobaa jëflante ko du dagan kon ñoom ñaar bu fekkente ne ñoo bokk de bay ñu dem luye ab tool borom tool ba lañ koy fay ceeb lañ koy fay wala gerte wala dugub kon su boobaa wala wutiin nga xam ci fii suuf lay génne kon su boobaa luyaas ba day daal di yàqu maanaam sarika boobee day daal di yàqu kon leeral na la ñeenti sart yi nga xam ne amee na ko léegi ñu jàll ci leneen wa fil fasaayidi bu fekkente ne daa yàqu intakaafa a ndéem toll leen alamalu jëf yi wasrik ko ma na nga leen boole fi sar'i ci jëf ji war dut na nga delloo ma fada la des lii mat naa leeral dalaa wax ni assarika ci musaaraa dagan na ci ñeenti sart léegi nag ba sart ba xëttee mooy daa am la ca manqué ba noppi ñoom gis na leen ñu bokk di liggéey kon ndaka lañ koy def misaal bi mooy su fekkente ni ñaar ñii kii daa ñëw joxe terrain bi ñuy bàyyee kii ñëw joxe jiw yi xam nga waxoon naa ni loola daganul waaye nag kii moom lañ fekk mu def ko mooy bayit ma la bëgg a leeral fekkente xës na am dama lay jox exemple moo tax gis na ni ñaar ñu ko def wax naa la baaxul nag waaye gis nañ ñuy liggéey kon su boobaa ndaka la ñuy def kon nañ leen bàyyi ñoom ñu yeggale mbay mi kon nañ yeggale mbay mi ba tool bi jeex ba tool bi jeexee nag nees koy defare mooy kee nga xam ni moo joxe woon jiw wi nga xam ne jiw dong la joxe woon day dem ci borom terrain bi ki moom suuf si ne ñu xayma ndaka lañ koy luyee ñu ne temps lañ koy luyee ñu xaaj loolu ci digg bi borom jiw yi jox ko borom suuf si su ko defee ki nga xam ne moom suuf si ñoom itam danaa ko waaw yow borom jiw yi ñaata la woon mu ni nangam la woon su boobaa itam dañ koy xaaj ci digg bi jox mu jeex tàkk noonu lañ koy defaree. loolu moom la jublu ci war dut maa fadda la loolu la ci jublu mooy fekkete sart bi daa xëtt kon mi wax ni su fekkete ne indi nañ ko ba séddoo ko jaay nañ ko séddoo ko ba mu jeex nag ñu toog xool borom tool bii mu luyee nii ko doon luyee ñaata la koy nuyu ñu ni kon 50,000 lañ koy luyee ñu ne waaw kon borom jiw yi joxal borom suuf si juróomi junni ñu xool jiw yi ñu ne jiw yi ñaata la ñu ne 100,000 la jiw yi kat mat na 100,000 francs ak ko junni ñu ne kon yow mi nga xam ni yaa jëndoon jiw wi yow borom suuf si kon joxal borom jiw wi 50,000 kon noonu rek lañ koy defaree mooy te loolu mooy buñ ko xamu woon te fekk tàmbale na noonu waaye fekk na ne ba xamoon nañ ko de tàmbalee liggéey nag kon su boobaa du dagan moom dañ koy daal di dindi rek ñu dem seetiwaat beneen jëflante goo xam ni gu wér lay doon. bayit mujj bi wa amilin aji liggéey wa saani bu ñaare bi maa la nga xam ne xat dafa joxe na lil amili ñeer kii liggéeyal saran mbay mi wa yoxtaa dees na jox man dafa ki jañ bii nag mooy ñoom ñaar bokkuñ ci liggéey kii daa joxe jiw kii joxe suuf képp waaye nag kenn ki dong liggéey ñoom ñaar kenn maanaam bokkuñ ci liggéey kenn kaa doon liggéey loolu su amee moom moo gën a yombal liggéenti loolu su amoon léegi dañuy xool ki nga xam ne moo doon bay dañ koy jàpp ne ko yow yaa moom tool bi rek yow yaa moom mbay mi bu fekkee ne suuf si kële moo ko joxe woon nag léegi kon dañ naan
léegi nañ xool suuf si ku ko luy woon di ko bay ñaata lañ koy luyee mu fay loola rek mu jeex. maanaam su doon mbay baal man maa joxe jiw yi waaye déedéet mbay moo joxe jiw yi ndax mbay mënta bay ma nekk di bay nag kon su boobaa dañ naan waaw yow kat daaw de yaa moom sa tool léegi soo bayee ba noppi xoolal suuf si ma doon bay buñ ko doon luyee ñaata la ñu ne 100 000 la ñu ni kon naa jël 100 000 yi jox ko mbay mu mel ni luyaa suuf rek mu daal di jeex tàkk waree ma jël sa tool def. kon loolu mooy ñaareelu anam bi ci bu fekkente ni dafa yàqu mooy bu yàqoo ta fekk ña nga woon ca liggéey ba ñoom ñaar waaye daa fekk kenn ki moom moo joxe aw jiwu kenn ki joxe suuf te xam nga loolu tere nañ ko jox naa la ab atteem ni mi demee mooy su boobaa dañuy seet rek ki nga xam moom tool bi ñu ne ko ñaata nga ko luyee mu ni moom 50 000 bu ma ko doon luyee naa ko luyee 50 000 ñu ne kon jox ko juróomi junni ñu ni borom jiw yi yow ñaata la woon jiw yi mu ni 100 000 francs la ñu ni ko kon yow jox ko 50 000 bu ko defee ku nekk dem bu fekkee nag yàlla daa dogal mbay nga xam ne dafa tàyyal nangu wut a bay te man maa bay tool bi te yàlla dogal na moom mbay moo joxe woon suuf si tamay bay ba mu yeggal kon su boobaa dañ naan waaw tool bi buñ ko doon luyee ñaata la ñu ni 50 000 ma daal ko jox 50 000 te yóbbu sa mbay noonu rek lay tëddee kon incha allah ci atte yooyu la kon jàkkaarloo di bay dañ koy tere mooy jàkkaarloo suuf di kër de ko maanaam kii joxe suuf kii joxe jiw loolu lu ñu tere la te lu mat a bàyyi xel la léegi nag baykati dimanche yi ñoo ko fi gën a man te loolu du lu dagan kon su ko defee ñuy xool ci anam woo xam ni mooy wér ñu di ko doxale su ko defee ñu jégul leen baax tuubal leen wa in uridu illa islaha mastataatu ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu